Yo, if you're new to my channel, make sure you subscribe and make everybody around you subscribe to my channel. Don't forget to hit the right button and the notification bell for not missing out on any exciting video later on. You know what time it is, right? We gonna waste no more time. Let's get on it real quick. It's your first time in the United States of America, sir? Yes. Your first time, sir, is that correct? Yes. Sir, what is the duration of your visit out here? I'm going to be here for 6 months. 6 months, sir? Is that correct? Yes. Sir, what is the purpose of your visit in the United States of America? I'm here for holiday. Holiday, sir? Yes. Which one? My one. Could you elaborate, sir? Holiday. Yeah, what do you mean holiday, sir? You know, like holiday, like woo, woo, woo. Yeah, holiday. Woo, yeah. Holiday. You mean vacation, sir? Battery. Yes, of course. Boy tukki baat yi ngay soxla xam ci aéroport bi ak na ngay waxtaanee. Departures mooy dem bi, arrivals mooy agsi bi. International departures mooy ngay tukki di dem dëkk ak dëkk. Domestic departures mooy nga nekk ci biir dëkk bi di dem ci biir dëkk bi ci feneen moo xam ville ak ville comme ngay jógee Dakar di dem Saint-Louis wala nga jógee Saint-Louis di dem Dakar loolu la ñuy tuddee domestic departures. Mais bu dee international departures mooy ngay jógee Sénégal di dem France wala ngay dem Amérique wala Canada. Même chose pour arrivée bi, international arrivals mooy ngay arrivé jógee ci beneen dëkk ñibbi comme nga jógee Sénégal dem France wala nga jógee France te ñibbi Sénégal. Domestic arrivals ba tey c'est la même chose comme nga jógee Saint-Louis di ñibbi Dakar wala nga jógee Dakar ñibbi Saint-Louis waaw ci biir dëkk bi loolu la ñuy tuddee international arrivals ak domestic arrivals. Booy dem ci aéroport bi di nga gis li ñuy wax escalator. Mooy benn escalier boo xam ne da ngay taxaw mu la yóbbu ci kaw mu la yóbbu quoi am na buy wàcc am buy yéeg da nga gis tam li ñuy wax elevator mooy ascenseur da ngay taxaw mu ubbeeku nga dugg mu yóbbu la ay étages yu bëri. Bu dee ci Canada na ñoom elevator la ñuy wax ak Amérique elevator. Bu dee ci United Kingdom mooy Angleterre ñoom lift la ñuy wax lift. boo duggee ci aéroport bi nag ba àgg ci jàll ci gate mooy porte yi ba dem ci fi ñuy wax check-in counter mooy fi ngay dem pour xamle ne yow da nga ñëw pour tukki wane billet bi nga yor mooy kii bi nga yor billet avion bi ak ñu enregistré la sa bagage yi après jox la li ñuy wax boarding pass mooy carte d'embarquement carte bi lay may nga mën a yéeg ci avion bi. Carte d'embarquement bokk tëg billet waaye boo jëndee billet comme nga jënd billet en ligne dina ci ànd bu fekkee yoroo ko boo demee ci check-in counter bi kooku di la lijjanti mën na la ko général. ci check-in counter boobu tamit ci lañu enregistré bagages yi comme valise yi bu fekkee sac bu ndaw la boo bëggee yóbbaale ci avion bi moom la ñu woowee carrying baggage bu fekkee valise la mooy check baggage foofu la ñuy enregistré bagages yi nga yore. foofu rang bu gudd moo fay nekk léegi bu waxee next please mooy ki ci topp lii ngay soxla xam quoi li la laaj bu waxee could I have your passport ndax mën naa gis sa passeport mën naa xool li leen laaj nga jox ko mu wax la how many bags are you checking in today how many bags are you checking in today ñaata bagage nga bëgg a enregistrer quoi ñu xam ko mu nekkee valise la wala sac bu ndaw bi nga bëgg a yóbbu ci biir avion bi. booy tontu baa ngi nii nga ne bu fekkee deux bagages nga yore nga wax I have 2 bags bu dee 3 sac nga yore nga wax I have 3 bags
da nga ci lim bi ay 1 2 3 4 5 bagage yi nga yor bu fekkee ni toll saag yi nga yor bu fekkee ni toll xam nga ko wax ko bu fekkee xamoo ko te mënoo ko lim nga wax I have bags to check in mooy am na ay bagages yu bëgg enregistrer bis topp laaj bi si kaw mooy would you prefer a Nile seat or a window seat? Prefer mooy tànn ban moo la gënal quoi dañ lay laaj ban moo la gënal chaise boo xam ne ci couloir bi lay nekk ci diggante ñaari chaise ñaari côté chaise yi mooy comme ni wala or a window seat mooy chaise boo xam ne day nekk si wetu fenêtre bi nga xam ne bu avion bi naaw da ngay mën a gis li xew si biir di gis niir yi waaw di gis lu nekk. am na tamit li ñuy wax middle seat mooy chaise bi nga xam ne mooy nekk si digg bi ñaar ñi seq la léegi booy tontu bu fekkee ñaari bi nga si bëgg da ngay wax I'd like a window seat bu fekkee aisle seat nga bëgg mooy chaise bi nekk si couloir bi nga wax I like Nile seat please wala I like a window seat please après mu tontu ne ok here's your boarding pass sa carte d'embarquement mi ngi nii bu fekkee yoroo ko woon here's your boarding pass boarding time is 8:45 from gate 23 boarding time mooy heure bi nga war a yéeg si avion bi boarding time mooy heure bi nga war a yéeg si avion bi nga xam ne ci nga war a dem yéegi nee na 8h la 8h45 nga war a jaar si benn porte bu ngeen mu ñu woowee gate 23 numéro 23 quoi xam nga foofu porte yi day am ay numéro sa billet bi ci porte bi nga war a jaar tamit dañ ko fi bind billet bi nga yore léegi boo jógee fii da ngay dem ci customs yi mooy douanier ñoo xam ne da ngay ñëw jox leen sa passeport ñoom ñooy tamponné ñi wane ne yow da ngay génn réew mi quoi you are leaving da ngay génn ñu tamponné la boo paree foofu nga dem ci sécurité bi fi nga xam ne fi la ñuy xool ndax yow yoroo loo xam ne lu mel lu ñuy tere comme ay drogue wala fetal wala ay ndox genre yooyu nga xam ne dañ koy tere mooy security checkpoint fii nag il faut nga am sa kii bi ba pare yore sa boarding pass ba pare doog a ñëw fii quoi boo gisee dañ ne bindal fii dañ ne ticketed passengers only beyond this point ñi nga xam ne yor seen carte d'embarquement rek ñoo am droit ak si fii nii bu fekkee yoroo kon amoo droit jaar fii security fii lii lañ lay laaj quoi do you have laptop ndax da nga yore ordinateur mooy laptop bu fekkee yor nga wax waaw ñu jël ko teg ko wala ñu génne ko do you have any liquids comme lu mel ne ay ndox ak genre yooyu yëpp dañ koy tere quoi nga yor ko are you wearing a belt ndax da nga sol wala da nga takk ceinture belt mooy ceinture take off your shoes mooy sumil see daal put your arms out mooy nga tàllal sa loxo yi quoi ñu lay xool ba xam amoo lu denc sa biir comme lu mën a gaañee comme ay arme wala leneen buñ ko gisul laa lay bàyyi nga dem jox la say bagage boo passé sécurité ba pare da nga jël sa billet nga xool porte bi li wax ni information yi mooy nekk si billet bi fii si kaw ñu ngi def départ gate mooy yoon bi porte bi nga war a jaar bi nga war a jël après boo passé sécurité bi mooy A22 mooy A22 si suufam ñu ngi la fi defal boards at 3:15 mooy yaa ngi dugg si avion bi 3h15 mais avion bi demagum da ngay dugg rek si benn côté mi ngi def départ 3:40 mooy 3h40 la avion bi di départ carrément xam ne du xaar kenn ku tardé tamit da ngay raté si kaw ñu ngi la fi defal seat number mooy nombre 6 bi nga war a toog mooy 223A mooy 23A. boo génnee si gate bi mooy porte bi nga war a jaar di nga gis lu ñuy tuddee bridge li mooy bridge mooy affaire bii nii nga xam ne oto bi day ñëw taxaw lu mel ni escalier nekk si kaw nit ñi di si jaar di dugg si biir avion bi loolu la ñuy woowee bridge pour avion bi mën a départ. take off mooy décollage mooy avion bi décoller di dem comme the plane is taking off mooy avion baa ngi décoller di naaw di dem. land mooy agsi ci ay beneen aéroport laa di wàcc avion bi wàcc moom la ñuy wax the plane is landing mooy mi ngi atterrir bu avion bi taxawee ba ñëpp wàcc dañuy demaat ci douanier yi ñoom ñoo leen laaj lu tax nga ñëw ci dëkk bi ak ñaata jour wala mois nga fi def. Sir, what is the purpose of your visit in the United States of America?
I'm here for holiday. Holiday, sir? Yes. Which one? My one. boo ñëwee ci douane yi ci aéroport bi ñoom question yi lañ lay poser mooy where are you coming from fan nga jógee quoi where are you coming from mooy tontu nga ne I'm coming from wax dëkk bi nga jógee bu dee Sénégal la nga ne I'm coming from Sénégal. What is the purpose of your visit mooy lu waral nga bëgg a ñëw visite dëkk bi quoi nga wax I'm here for nangam wax li tax nga nekk fi quoi. bu ñu waxee tamit do you have anything to declare ndax am nga leen looy déclarer bu fekkee da nga am looy leeral boo xam da nga ko réeral nga ne yes wala non. bu dee yoroon nga bagage tamit fii nga koy gisee quoi fi ñu tuddee baggage carousel wala baggage bell mooy tapis bi nga xam ne ci la bagage yi di jaar. bi nga yore dañ ciy def numéro avion bi. numéro avion bi même numéro lay bokk ak fii bagage yi di jaar bu defee nga xamee ne fii la sa bagage war a jaar nga ñëw taxaw bu ñëwee nga récupérer ko laa dem. bu dee sa bagage dafa réer wala gisoo ko wala ñu def ci dara fii am couleur bu orange bi fi ngay ñëw fi ñu bind custom inquiries guards to declare mooy fi ñuy déclarer marchandise yi wala bagage yi. fii couleur verte bi nekk foofu lañ bind custom nothing to declare foofu mooy amoo dara looy déclarer réer ko dara sa lépp mën na après nga jaar fa daal di génn.